bismillaahi moodu wax lu jara wax tamat di wax te ñépp xam ni jar na wax luy jëme Tuubaa ca kanam bismillaahi moodu wax lu jara wax tamat di wax te ñépp xam ni jar na wax luy jëme Tuubaa ca kanam diglul ma wax yow mi xamul bul diglu waxi ku xamul amaana mooy wax lu wérul ci mbiri Tuubaa ca kanam. fii ci forage Feto bi vraiment c'est triste, c'est dramatique. Ça fait plus de 20 jours ndox mi nangu na forage. maanaam fii forage Feto bi li mu ëmb rek ci ay quartier kenn xamul nu mu toll. des centaines et des centaines de milliers de personnes ñoo dëkk fii. man forage bi lay wax waaye kër yi fi ñu toll nii ba kaw Sarafal nii la def. mboolem li wër Feto ba sol bopp nii la def forage bi kenn mënu koo taal ndax fi nga xam ne fa lu courant bi nekk gis ngeen li ko ndox mi def malgré situation boobu gis nga leen ñu ngi nii dëkkaale ak ndox mi am na ñuy manque ndox mi mais amuñ fu ñu ko tuur dañ koy tuur ci environnement bi ndax xam nañ ne ça fait presque 3 semaines ci situation bii la ñu nekk mbokk yi te it nag bu ñu leen wanee image yi dëgg-dëgg mën nga jàpp ne fii sax du Touba ñu ngi ànd ak Serigne Abdoul Fatah Gueye mais Serigne Abdou Fatah yaakaar naa ne situation bii nga wàcc di natt ndox mi lan ngay def nii ak ban impression nga am bi nga déggee Feto ba bi nga yegsee ci situation bi parce que jàpp naa ne wër nañ fi yëpp mais fu ñu jaar ba yegsi ci forage bi rek amuñu. jërëjëf Cheikh gis nga ndox mii nii ni nga ko waxee dëgg la situation bu compliqué la bu doy waar boo xam ne faaw rek lu metti faaw nu jéem. loolu moo tax Touba ca kanam ne nañu ànd ak cadre de concertation bi jéem wut ay pexe nag ci nan la ñuy def ba forage bi ñu fexe mu dox au moins en attendant nag xalaat yi jëm ci évacuer ndox mi pour forage bi mën a dox nag xam nga fi mu ne nii forage bi puits bi teen bi dafa nekk ci biir ndox mi te buñ taalee forage bi ndox mii mooy dem ci nit ñi te ndox mi kenn mënu koo jëfandikoo léegi nag xalaat bi mooy nañu fexe isoler jëmmi teen bi ci loolu la ñuy jéem ba xam ndax dina mën a nekkam te lu compliqué la waaye dañuy jéem waslu ak jéem gi nag mi ngi ci nañu fexe ba wut ay saakoy suuf duy ko wërali ko teen bi ba noppi ne dugal pompe ci biir génnee ndox mi créé benn dig boo xam ne dañ ko koy wërale buñ noppee nag jéem a fexe nu ñu génnee ndox mi ci biir dig boobu bu ko defee bu boobaa forage bi dana mën a tàkk ndax xam nga armoire bi nekkoon ci local technique bi boobu moom génne woon nañ ko ba dugal ko ci biir château d'eau bii nga xam ne léegi armoire bi nekkatul ci local technique bi mais mi ngi ci biir château d'eau waaye jëmmi teen bi nga xam ne nag ci la ndox mi war a jaare pour génn teen boobu ndox mi da koo muur bay dugg ci biir turu teen bi nga xam ne boo taaloo ndox moom mooy génnaat ndox bi nga xam ne dafa vert ndox mi moom maara détaillé mais nag léegi ay risques sanitaires sax mën na ci am doy na waar te ni mu demee nii noonu la demee ci quartier bi jaar Kawsara jaar Kër Mam Jaara noonu ngay demee Firdawsi ba fii ñu nekk ci daaray Feto station ba ndox mu jeex moo am ci dig-digal bii léegi nag nit ñi fokk ñu xam ne dañoo war a jéem à tout moment dañoo war a jéem maanaam waruñoo jàpp rek ne lii mën a si ci dara rek ñu taxaw bokk na ci jéem googu mooy ànd ak direction de la prévention des inondations ak cadre de concertation bi ñuy dox ay pexe ci ni ñuy def ba génnee ndox mi fii jaarale ko ci bopp tali mu dox jaar ci àll bii romb Daaru Rahman jëm ndokk ndax foofu mooy yoonu vallée ba te ndox mi foofu la mën a jaar naturellement mën a dem léegi nag loolu pour mu mën a nekk fokk ñi nga xam ne ñoo nekk ci diggante bi te buñ ne dañoo bëgg a jaarale aw yoon fi ndox mi jaar fi ñoom ñu jàpp ne dañ leen di yët ndox mi faaw ñu dugal seen loxo ci jàppalante gi te xam ne situation pour ñu mën cee génnee population bi dëkk fii di dund lii faaw ñu maye rek ñu ubbi aw yoon ci jàmm ñu waxtaan ndox mi du yàqal kenn dañ koy encadré ubbi aw yoon mu jaar ci jàll di ko ñaan ci kilifa yi nga xam ne ñoom moom daanaka jëruñ ñu leen di ñaan ndax lépp loo xam ne mooy yittey taalibe yi bëgguk taalibe yi ak lu leen di may jàmm ci la ñuy xëy ci la ñuy dox waaye nag day laaj ñu leeral leen bu ñu leen leeralee ba mu leer rek bu boobaa danañ ko nangu danañ ci mën a ànd ak parce que ba ci kàmb yi ñu sëkk nga xam ne fa la ndox mi daan jaar waaw xam nga wax nañ ko mbusoo bi gi dafa am kàmb gu fi nekk goo xam ne ndox mi fa la daan jaar di jàll ren nag day mel ne dafa am kuñ ne moo ko sëkk loolu nag dafa laaj ñu waxtaan ba mu xam ne dëgg sëkk bi kat ak lu mu ca mën a jublu mi ngi indi jafe-jafe bu rëy ci nangami junniy nit tey nag
ubbi ci aw yoon xañu ko moom ay pàkkam xañu ko ay teereem ndax lépp ci cadre waxtaan lay jaar waaye daal mënuñoo ñàkk ubbi yoon wi ndox mi mën cee jaar jàll pour ñu mën a décanter situation bii waaye en attendant loolu du am nag faaw ñu jéem a lëkkaloo ànd ak waa koñ bi jël ay saaku duy ci suuf ñëw ba ci teen bii jaar ci biir ndox mi bu ko laajee ñu indi fi ay machines yoo xam ne dana fi mën a jaar waaye encore une fois maa ngi wax ne loolu xalaat la ak yéene ñi ngi ñaan yàlla mu sotti buñ ko jéemee jëm sottiwut tamit nag ñu xam ne amoon nañ yéene ji ndax camion citerne offort yi ñu ngi fi ñëw di maye ndox camion Touba ca kanam yi ak yeneen bâche ak yu ne mel jumtuwaay yi mënuñ fee ñàkk a ñëw soxna siñ tafee léegi benn bidon 5 litres la yor dem roote ko fu sori te bu ñëwee pour mu dugg këram ci ndox mu mel ni mii mi nekk ci lay jaar pour mën a dugg këram te bu ñëwee ca kaw terrasse bi la jëm situation bu compliqué la boo xam ne daal taxaw di ko seetaan ëpp naa def waaye nag du ma jeexal te waxuma ne ñi jàpp ne liggéey bi dañ ko war a dañoo war a seetaan wala ñu jàpp ne mbirum politique la génne leen seen xel ci yooyu ngeen ne te xam ne li situation humanitaire la boo xam ne dafa laaj ñu delluwaat ci njàngalem Serigne Touba te mooy joxante loxo fas yéene liggéeyal nit ñi te yàlla tax bu nit nekkee ci jafe-jafe dañoo war a solo daal kenn ku ne ku munta solo daal dem fa nga mën a yëkkati donteew ñaar téeméer la dugal ko ci liggéey bi ñu jàppale ko ñu ne fii jàppale gi nag nekkul ne dañuy jënd ceeb ak diw ak suukar di ko séddale parce que alal jooju dajeegul ci Touba ca kanam waaye jàppale gi mooy fexe defi pexe ba nit ñi mën a dund ci jàmm fexe defi pexe ba ndox mi jóg fi fexe defi pexe ba forage bi tàkk ak yeneen gox yi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi tey dund yu mel nii ndax fii bërëb yii li ñu dund métti na lool jàpp naa ne ñooy ñi gën a métti la ci Touba waaye am na ñeneen ñoo xam ne ci yeneen wet ñoom it ñi ngay dund yu méttee te loolu bu kenn ku nekk ci ñun génneew ñaar téeméer bañ ko wax xeeb liñ bokk bëgg danañ ko am te mooy ñu bokk dimbali nit ñi bu fekkonte ne ñaar téeméer yooyu ba ko sëriñ Abib bu wooteeg léegi ñu ngi ko doon joxe konoon nëgëni jafe-jafe bii Touba di dund ci wàllu inondation duñ ko dund waaye bu ñu waxee ñenn ñi ne loolu mënu leen ko bu ñu waxee ñenn ñi ne loolu mbirum état la bu ñu waxee ñeneen ñi dugal ci yeneen i xeeti wax yoo xam ne dafay découragé nit ñi encouragé wu leen te mbir mi du dara du miracle du kawteef lu leer nañ ñi la lu seet wecc la murid yi ëpp na 2 millions ndax màggalu Touba juróom benn million ak juróomi téeméeri junni nit ñoo daje ci dëkk bii 2 millions mën na cee génn ñoo xam ne weer wu dee ñu joxe 2 téeméer bu nekkoon 24 milliards dañ koy dajale waxuma la assainissement waaye dëkk bépp mën nañ koo pavé loolu nag gëm-gëm la boo xam ne dañ ko war a gëm te yóbbaale ko te bàyyi yenn yi nga xam ne ñenn ñaa ngi koy wax di découragé ñenn ñi dañu war a dëgmal liggéeyal Serigne Touba jaamu yàlla ci jaami yàlla yii ndax Serigne Touba kat moo ñaanoon suñu borom ne wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma ñaan yàlla mu saxal ñu dakk xiirtan ñu ci ñu liggéeyal jullit ñi te yàlla tax ak yërmande liggéeyal jullit ñi ak yërmande nag mooy fexe ba laataa jafe-jafe di am nga mën koo gàttandu tey communauté boo gis ñu doon mbooloo buñ takkatoo lay seen i jafe-jafe suñu borom mën na leen ne dafa tawfiixi tegg ko te loolu sëriñ bi wane na yoon bi depuis longtemps waaye nag nekk fii bëgg ànd ci doxinu jamono di wër loo ka waxi ay xalaat ak ay lu ne ngeen a mënta ne lu ne ngeen a mënta ne day tax dara du mën a ne te xam-xam baa ngi fi te loo fi gis mu sotti daa am ñu ko tàmbali képp mbir muñ tàmbaliwul du àgg raay bi Cheikh Mouhamadou Moustapha ba nga ko yëkkatee dañ ne ko tegal ci suuf loolu du xalaat jumaa ji ñu ne ko woon def koy sàkketi sàkket te lu ci nekk taxaw na tey jii kon mbir moo gis daal la ko tee sotti mooy ñàkk koo tàmbali ñàkk am engagement ñàkk am détermination kon koppar yaa ngi fi lépp a ngi fi xam-xam baa ngi fi lépp a ngi fi doole jaa ngi fi lépp a ngi fi xam nga temps bi ñu def ci ndox mi yàggul waaye wóor na leen ñun yàkkamti nañ koo génn ci lu wér waa xalaatal ñi fi nekk nag booba ak léegi kon ngalawaay na nit ñi bàyyi xel waa Fetto nañ bàyyi xel waa Kawsara nañ bàyyi xel waa Guy Ziar nañ bàyyi xel waa Ngiraneen waaye nañ bàyyi xel waa Daaru Xuddoos ci xolu dëkk bi la yoonu Daaru Muxti mais ñu ngi dund ay calvaire waa Gédé waa Dég Dakar la situation est très grave te Abdou Fatah tookër ba mais partout Touba nii la mel li gën a garaaw nag risque d'épidémie bu garaaw dana am fii ci dëkk bi merci ci loolu waaw Touba ca kanam initié na ci xalaatu Serigne Abibou ne dañ fi indi ay drone ñu surveiller dëkk bi def lu ñuy wax saupoudrage sànni fi poudre boo xam ne mooy rey doomu jàngoro yi ci ndox mi tey jii nii équipe bi ànd nañu ak sëñ Baara Gaye mi nga xam ne moom moo koy coordonné mooy partenaire bi ci sëñ Abibou doon jokkool mu ànd ak waa service d'hygiène ak yeneen service yi nga xam ne ñoo ko seex muy commune bi ak ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey ñëpp ñu ànd nag dem defi le point buñ noppee nag danañ jublu ci liggéey boobu ndax buñ ci def dëgg li ci war ci rey doomu jàngoro yi rey yooyu rey nen yooyu ak weñ yeeg bépp xeetu bactérie lu mu mën a doon buñ ko defut lam ñu jural daaw lañu amoon lu ko raw la ñuy am ren te daaw bi lii jàllee hôpital boo dem poste santé boo dem day fees ba nit ñi dañ leen di laal ci basang di leen déficit sanitaire la ñu am déficit sanitaire boobu liñ ciy dugal ci doomu xaalis moo tax experts yi analysé woon ne nawet bu jot Touba dana perte entre 20 milliards jàpp 30 milliards ren ma bu la neexee xam nga ko mën a yóggal ci 40 milliards parce que déficit sanitaire boobu boo ko ci doolee li nit ñi daj ci ordonnance ci faju ak ci wér di nga xam ne day tax yow duutoo liggéey loolu boo ko évaluer kenn xamul montant bi ñaata lay toll ñëw gi nu ñëw fii nag nu ko waaye mën a jàppee
nañ xam ne daal li ko lal mooy liggéeyal Serigne Touba te yàlla tax ci nit ñi dimbali leen lu ko lal mooy am yéene ci jafe-jafe nit ñi duñu mën a dañ nit ñi nag loo def ñu am nañ ko gisee waaye nu ko waaye mën a gisee man damay delluwaat ca bayit ba ma daan wax rek fa kullu ma fiihi ridallahi jara fala taqaf fiihi malamatal wara lépp lu ngërëmal yàlla nekk moom la nit ñi wax noonu duñ ko ci faale yàlla na nu bokk am ngërëmal Serigne te it nag ñi mënta ñëw ñëwal nañ leen indil image yi ba ci seen biir nekk ba ci seen biir kër ngeen xam ne solution bi ci sunuy loxo la nekk yoon wi du yoonu xaaraate murit bu dee danga dëggal dëkk bi war na laa soxal defar ko war na laa jaral bokk ci Touba ca kanam